أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما حمدا لرب العالمين laay tàmbalee ci man Lamin saa way wile te jéema jiin sang ba Cheikh Mbacké imaam hamdan li rabbil alamin ma tàmbalee ci man Lamin saa way wile te jéema jiin sang ba Cheikh Mbacké imaam yayoona kañ yayoona way ngir cam la moom su teel a xëy toolum ngërëm te teel a bay sasam wa Cheikh Mbacké imaam toolum ngërëm la maam jëggóor yàlla ga Cheikh Abdul Xafuur doon na ca maam ya lan ko jóor mu bay ko Cheikh Mbacké imaam xëyal na Cheikh Abdul Xafuur gontal na Cheikh Abdul Xafuur guddil na Cheikh Abdul Xafuur moom kii di Cheikh Mbacké imaam xëyal na Cheikh Abdul Xafuur gontal na Cheikh Abdul Xafuur guddil na Cheikh Abdul Xafuur moom kii di Cheikh Mbacké imaam Cheikh Abdou góor yàlla la piir go am ngërëm ca yàlla buur te moo ko yor xalal ko mboor mu aw ca Cheikh Mbacké imaam Cheikh Abdou daawu fon jaboot góor ak jigéen la boole boot teewul mu jël bagaani mboot sottil ko Cheikh Mbacké imaam Cheikh Mbacké Cheikh Abdou ko yar ba muy lu ndaw ta moo ko yar xamal ko jom xamal ko ngor jàmbaar la Cheikh Mbacké imaam Cheikh Mbacké daa jaayoon jotam jënde yi ngërëm bëggul dërëm ba muy lu ndaw la làq ndam ca maam ja moo ko def imaam waxtu wa maas ga yittewoo laneen la daal di yittewoo am ngërëmam bam xëy ko jébbal ko mboot ya muy imaam Cheikh Abdou moo ko tarbiya Cheikh Abdou moo ko tarxiya defal ko barke tasfiya xolam ba Cheikh Mbacké imaam caari mboor yéen seede leeno Cheikh Abdou maam dikkal na leen ay yooni yoon joxoñ na leeno sëtam bi Cheikh Mbacké imaam caari mbawar yéen seede leeno Cheikh Abdou maam dikkal na leen ay yooni yoon joxoñ na leeno sëtam bi Cheikh Mbacké imaam fu masa jëm ñooy àndandoo fu masa toog ñooy dendandoo xam naa ni daal du mappandoo sang la Cheikh Mbacké imaam mboolem ku baax nangul na ko cërëm bi bàyyi ba moom xam na ko loola waral mu wóolu ko jiital ko Cheikh Mbacké imaam Cheikh Mbacké maam jaa ko defar jébbal ko ndaw ji muy defar góor ak jigéen ña ngay sikar tey déglu Cheikh Mbacké imaam Ndakaaru Cees jàll Bandar defal na leen lu raw fajar ci xeeti leer bu leen di dar kañ naa ko Cheikh Mbacké imaam Europe bi tam Cheikh dem na fa sant fa maamam am na fa ab wàccuwaay France ba fa Italie Cheikh Mbacké imaam Europe bi tam Cheikh dem na fa sant ba maamam am na fa ab wàccuwaay France ba fa Italie Cheikh Mbacké imaam ndaw la lu yor bagaasi mag maga ko yor juy doomi mag woyof gi nag bum tax nga jug
di songu Cheikh Mbacke imam mat na imam di sët imam Abdul Xafuur baayu imam Cheikh Moustapha am na imam te moo di Cheikh Mbacke imam mat na imam di sët imam Abdul Xafuur baayu imam Cheikh Moustapha am na imam te moo di Cheikh Mbacke imam mat na imam di sët imam Abdul Xafuur baayu imam Cheikh Moustapha am na imam te moo di Cheikh Mbacke imam di gërmi nag ci wàllu baay di gërmi tam ci wàllu yaay bàjjan yi ak ña di nijaay ñéppay ñu baax di ay imam sët la ci Cheikh Adama Gueye mooy maam jakat ci wàllu ndey sang la piir jar na di way naa ko Cheikh Mbacke imam ma wax la Cheikh Adama Gueye ca way wa Cheikh Moussa ka way Cheikh Ibra bam jugee di xëy di gëstu mbër mu mat madam mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram dal di coŋoy mu wan ko Bamba mbër mu rëy kookaa di maami Cheikh imam mu wan ko Cheikh Adama Gueye sànni mbiram dal di coŋoy mu wan ko Bamba mbër mu rëy kooka di maami Cheikh imam mu wan ko Cheikh Adama Gueye sànni mbiram dal di coŋoy mu wan ko Bamba mbër mu rëy kooka di maami Cheikh imam aw askanam ñëppa di ngor ca maam ya ba tey ñëppa di gor loola waral mu laq ngor dono la Cheikh Mbacke imam ba maam ja Cheikh Abdul Xafuur wuy ji boroomam bay Xafuur daa jàjjuwaat ndax dal di buur xëyal li baay ba kay humaam baay faalu nag dal di jawal di déglu baay ba luy ndigal mu def ko xaar la neen ndigal roy teef la Cheikh Mbacke imam doxiinu baay faal lay doxee pësteefu loolum am joxe doxul doxiinu ay pexe naw naa ko Cheikh Mbacke imam lu baay ba bëgg dig bëggam lu bañitam di ak mbañam defu ko baay mooy ab sëriñam te lii ma wax leer na imam ngërëm ci kaw ngërëm la am nuurun ala nuurin la am taxul mu bàkku am na ndam te ndamu wul Cheikh imam yal na ko yàlla mi di buur fegal ko ndok sàmmal ko yoor ci barke Cheikh Abdul Xafuur ak barke Moustapha imam yal na ko yàlla mi di buur fegal ko ndok sàmmal ko yoon ci barke Cheikh Abdul Xafuur ak barke Moustapha imam ma yem ci way wii fii te tëj julli ci sun yonnen bi tëj mboolem ña di yonnen ka faj sun raggi xol xayril anam ma yem ci way wii fii te tëj julli ci sun yonnen bi tëj mboolem ña di yonnen ka faj sun raggi xol xayril anam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin